ci topp mooy sport te sport bi nag sondage la dañuy xaar gars yi voilà ba xam sport bi bëgg nañ ko soxla nañ ko bu ko defee ñu koy jàllale parce que tamit ñi nga xam ne ñooy abonné yi ñoom ñoo moom site bi parce que ñooy abonné ñooy partagé ñooy seen ñooy commentaire te loolu lañ soxla te loolu moo ñu may doole kon nag yaakaar naa ne li nekk na loo xam ne moom la ñu indiloon li xew ci ay bis nag bëggoon nañoo wax ci Ousmane Sonko ak Cheikh Bara Ndiaye waaye daanaka mën naa ni jàll la fi jàllaat fi xam naa dañuy xaar ba pare ñoom wax nañ tamit sunu live bi nga xam ne nii voilà live bi tamit dañ ko fàtte woon ci programme bi la live bi nga xam ne dañ koy amal chaque jour nga xam ni live bi moom yaakaar naa ni dimanche rek la dul am waaye bis yi yëpp day am waaw ngir indi sunu njàngat te xew ci àdduna bi ak sunu réew mi voilà loolu tamit ci programme bi la bokk muy live de la jour voilà kon yaakaar naa ne lii daal nekkoon na loo xam ne nii dañ ko doon digtal ñi nga xam ni ñooy fan 94 Walf Sénégal ñi koy topp saa su nekk rek voilà kon nag ñu xamee ko noonu bu baax a baax a baax wax sa xalaat tamit xam naa ni incha allah danañ ko di jàllale ci live bi mu nekk nag wax sa xalaat boo xam kenn ku ci nekk rek sa gis-gis ci réew mi mu ànd ak jar ak tegu dëgg yàlla loolu lañ soxla xam naa incha allah danañ ko commencé yàggutul voilà xam naa ni ñu ñëwaat tuuti rek ci ay question ci xale yi nga xam ne dañoo bokk ci réew mi yàlla loolu lañ soxla xam naa incha allah danañ ko commencé yàggutul voilà xam naa ni ñu ñëwaat tuuti rek ci ay question ci xale yi nga xam ne dañoo bokk ci réew mi waaw asalaamaaleykum waa 94 Walf Sénégal xale bi lañu jàkkaarloo ñu ñëw ci site bi ngir ñu waxtaan ndax xale yi dañoo bokk ci réew mi voilà ndax jamono bi ñu toll nii xale yi tamit wax dëgg yàlla ci réew mi lañ faaw tamit ñu xam dëgg lan moo xew voilà noo nga ni na nga def sa morom yi dem ci gaal gi loo leen di wax ah da nga naan leen toog leen yàlla ngi fépp macha allah kan mooy premier président de la république Sénégal kan moo ci topp Abdou Diouf kan moo ci toppaat Abdoulaye Wade kan moo ci toppaat Macky Sall kan nga bëgg mu doon cinquième Sonko ah man de moom xam naa nag moom voilà looy wax mbokki sénégalais yi nga xam ñu ngi topp site bi ñu fan 94 xoolal fale loo leen di wax loo leen di dénk ñu abonné mënoo leen wax dara yow yaa ngi jàng waaw ban saar nga toll waxal ci kaw sayaqul ah sayaqul waxal ci kaw sayaqul foofu nga toll yaa ngi góorgóorlu bu baax waaw bul dem ci gaal yi te boo gisee koy dem ci gaal yi ne ko na toog dégg nga voilà attends ñu ngi leen di share bu baax a baax a baax a baax waaw kii nag wax dëgg yàlla xale la waaye tamit te xam nga xale yi tamit faaw tamit ñu leen di xamal dëgg li nekk ci réew mi xëy na nag moment bi ñu toll nii du yomb ndax xale yi duñ gis lenn lu dul rek gaal gi waaye bu ñëpp demee ci gaal gi bàyyi dëkk bu mu gent te xale yi ñooy doon ëllëgu réew mi ñu leen orienté jàppale leen jàngal leen surtout xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine voilà su ko defee rek wax dëgg yàlla ñu mën a wàccoo ñoom kon nag seen fàllu ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la siyaar léegi looy dénk nag looy dénkaane woo dara mënoo dénkaane dara noo gisee site bi 94 Walf Sénégal yi noo ko gisee nii rek laa gisee ah kan baax na jërëjëf waay yéen a ngi waajal màggal gi